qiraat tilaawa qiraatu infaqi bi mooy bi waajur yi def incha allah mooy qiraatu law bi ñaari bay sëriñ Tuubaa yi wax idil qiyaamatu qiyaamataani suxraa mamaadu kullu maa insaani moom la jël tënk ko même ci idil qiraataani xaw ma ki dégg ñaari bay di waaye bu idil xorom wala suñu Maam Balla Mbàkke suñu Maam Balla Géey moo ko xam ne sax kon waajur yi ñu ngi leen a xam qiraa boobu incha allah kon soxna ma Awa ngay déglu sëñ Mouhamed incha allah ñu doon sa laaj incha allah ginnaaw ba nga nuyoo ba noppi wax ñu sa waajuru góor nu mu tudd ak sa waajuru jigéen nu mu tudd incha allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. soxna Awa sa waajuru góor nu mu tudd. Sëriñ Moodu Jóob. sa waajuru jigéen. Soxna Jee Jóob. soxna Jee Jóob kon moom bete Jóobeen la ndeysaan waaye Jóob yaay Jóob xam naa jaay su ko defee xam naa ne moom di ñàkk lu mu wax foofu bi dina sëñ Mouhamed jox ko laaj incha allah. ok soxna Maawa kon dañuy dem ak yow rek ci sóoratu jigéen ñi kon moom mooy soxna si nga xam ne moo mokkal ànd ak càmmiñam sëñ Jiili Sàmm soxna Maawa iqra ba'da a'uudu billahi mina shaytaani rajiim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة
فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فدفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا صدق الله العظيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله
takbir allahu akbar masha allah masha allah tabaraka rahman soxna maam Hawa Diop soxna ma awo masha allah yal na yàlla barkeelal la sa alquran masha allah القرآن بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم الحسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون صدق الله العظيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen ko baal ci weer wu tedd wii ak jotaay bu tedd bi tey ñaan suñu borom boole ñu jéggal te nangul ñu jëf ji di siyaara borom dëkk bi sëriñ Muntaqa di ñaan suñu borom dolli ko fee yàggal lool te dolli ko wér te dolli ko jàmm te àggale yéeneem tañ ànd koog moom noonu la ñuy siyaare borom barab bii di kilifa gi sëriñ Basiru mi nga xam ne mooy kilifa njabootu sëriñ Daam Abdourahman ak mbooleem ñi mbokkal gox bi yépp ci ay doom ak i rak ak njaboot gi yépp bàyyiwuñu kenn di leen nuyu nag ci turu sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne egsi na léegi te jiite faru Tuuba ci rabitatul madaris al quraniya fi Sénégal ànd ak sëñ maam Cheikh Ndiaye egsi léegi te waroon a jël kàddu gi waaye mu jox ñu ndigal ñuy wax ci turam
di leen nuyu itam ci kilifteefu sëriñ Modou Xabbaan mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk wàllu njàng mi ci dëkk bi waaye di leen nuyu ci turu xaliya Touba Azhar bi nga xam ne ñoo féete ci gox bii di benn sellil ci rabita bi te mën naa ne xaliya bi yépp teew nañ ndax mbooloo mi ngi commencé ci ñett waaye yaakaar naa ne lu ëpp ci waa xaliya bi ñu ngi fi buñ ci limee ku mel ne sëriñ Abdul Ahad Bousso sëriñ Daam Ñing sëriñ Mbàkke Njaay sëriñ Maam Seex Bousso sëriñ Xaadim Ñang sëriñ Saalihu Njaay sëriñ Musaa Mbay ñooñ ñëpp ak ñi nga xam ne buñ leen limee jotaay bi day gudd ñoom ñëpp ñëw nañ ci turu xaliya bi ànd si ak sëriñ Ousseynou jotaay bii nga xam ne jotaayu alquran la kaddu yi nag li ci jëkk mooy kaddu yi seere rek di ko seereel sëñ Xaadim mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak bokki sëriñ Ousseynou yi nga xam ne ñi ngi teew ci jotaay bi ak kilifa yi fi nekk yépp sëñ Ousseynou kenn la ci xaliya bi ñi nga xam ne ñoo yor njàng mi fii ci gox bi mu bokk ci di doxin woo xam ne it moom lañ soxla ci ku ànd ak mbooloo doxin wam war a dox ci pëstéefam bu ko mate sëkk lépp loo xam ne lu mbooloo mi soxla la ko ca war ma ngi koy def noppal na mbooloo mi lool it tegu leen benn coono kon loolu sëñ Xaadi ñu ngi la koy seereel ànd ak loolu lépp it mi ngi ci liggéey bi doon ci ñayu xare di génne ay kaang at mu nekk diir bi nga xam ne yàlla dogal na ñu yore liggéey bi ànd kook ñoom at yii nga xam ne rabita bi mi ngi organiser ay tari fii ci dëkk bi at mu nekk ay xaleem ñu ngi ciy bokk te saa buñ demee bokk nañ ca ña nga xam ne dinañ tari ba eggal jot seeni shahada kon loolu seere la ci ne liggéey bi mi ngi ciy doxe ni mane kon na bokk yépp xam ne daara ji mi ngi am ay résultats yu leer yoo xam ne ñi xam liggéey bi taman ko ñoo koy seere kon ñi ngi ñaan suñ boroom yàlla na barkeel liggéey bi te gën koo yàggal te gën koo yaatal te def ci kaaraange ba liggéey bi egg fu kawe njortu yàlla nay wéy ba faw bu mu laal suuf mukk ni ko sëriñ Muntaxa di ñaane ak mbooleem daara yi nga xam ne yépp ñu ngi ci réew mi yàlla nañ tàbbi ci biir ñaan googu ci barke bis bu tedd bii nga xam ne mooy yawma badrin di bis bu màgg bu am wàccuwaay ci lislaam la ca góor ya amoon ci ay ndam ak i yëkkatiku ñun ñëpp yàlla nañ tàbbi ci loola ci barke bis bi ginnaaw loolu itam di soññ suñu bopp rek ak bokki sëñ daara yi nga xam ne ñoo fi teew ci liggéey bi ni ko sëriñ Xaadim Njaay doon waxe léegi liggéey bi waxtu wu nekk war nañuy taxaw di ko càmbar di xool lan lañ ci war a jubbanti ci lu ci nekk ci ay manka wala yu ci bokkul ñu génn ko waaye di xool yan lañ ci war a dolli yuy tax mu gën a jëm kanam ak di ko dolli ab taar bokk na ca yooya ñuy jël démb ci daara yi fi nekkoon ak ni ko mag ñi nose woon yore woon ko noona la ca baax te amal ñu njariñ ñu di ko jël di ko booleeg li yor tey waaye lañ jàppoon ne ay njuumte la yooye ñu di ko mottandiku loolu jàpp naa ne war nañ koy seetlu bu baax a baax ci liggéey bi damay wax ne mag ñi seenu bëgg alxuraan ak seenu njàmbaar ak seen pëstéef loola waruñu caa bàyyi dara. lépp luy ak defar ci daal muy alal jàng bu ko def dëkkandoo yi même maanaam soo jàngul soo nekk di taxawal sama ay ñëw ci daara ci àggu ko ne bu ñu dafa yabale nga def ko pëstéef liggéey ko ba lam bëgg nam bëggul ci yow dama ko am bëgg am ko dina delluwaat ci daara ci toog waaw ak di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci taabal ji mooy sëñ Abdou Diop ak sëñ Mouhamed Lo ak sëñ Xaadim ak mboolem ñi ko àndal di sant yàlla bu baax ak di sant sëñ Mamadou Moustapha ñi nga xam ne sama diggante ak moom yaakaar naa ne ku ma xam nga ko xam nga sëñ ñu ñàkk sëñ bi ba léegi maanaam taxali ko wuñ ci benn barab lu mu nekk xam naa ko lu ma nekk xam na ko muy nit ku baax bu bëgg lislaam bu bëgg alxuraan ndax ak ay ñëpp dem yëpp mooy am xéewal ba taxaw ci daara yi loolu mooy yéen bi ñuy ñaan mooy sabab yi ñuy yëpp loolu ñëpp dañ ko ñaan ay morom yëpp yàlla ko baax am na ñu bari wax
man xam naa ko yàlla xam naa ko léegi moom lépp loo ko gis muy li may alal wala ay bu doon fukk la juróom-ñetti ñaar ko pare am boo ko dégg fan yi nag am na lu ñuy ñëw wax ne dangaa bëgg am xéewal ba am sa ñaari bu gàtt yoo xam ne lu mu néew néew la lépp te ci am liggéey bu lew ci la ko dine sabab kon nañ ko ñaanal ba ñu yéene ci nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon maamu Cheikh Abdoulaye am ko maanaam Cheikh Amadou Fadal am ko moom mii mu am ko suñu borom mottal ko yéene te taal ci barke waa kër sëriñ Bara tudd ñëpp seen ñun ñëpp daal bu nekk da lim ñëpp ndax bële na la ñu. macha allah ñu ngi jégalu ñu kàddu yi jaxasoo yi ak yu juróom yi. macha allah xëy na baaxul wax mbooloo te suñu xol seet na. tàngoor yi nekk na xol seet na waaye kenn yëngu. macha allah ñu ñaan ci barke Seex Xaadim ci barke Seex Rahmaan yàlla leen suñu borom ay gën di fay. زيارتي فارق الدارين أوزارا